lan ngay def quoi journée bi yëpp. instant yii nii ibbi naa école depuis plus de un mois je pense pour bu may jàngi bon damay yeewu déjà je me lève je vais dire 1 heure avant Fajr. Ouais, en ce moment la prière de Fajr si je ne me trompe pas c'est à 5h49 ou un truc comme ça ouais presque 6h du coup 5h pile laa yeewu comme ça j'aurai le temps de sangu ak préparer fi may julli parce que genre wala yenn saa sax mën naa julli ñaari rakka avant ma julli fajar parce que je vais prendre ça pour une prière de tahajjud c'est très important surtout su ma amee ay devoir et cetera damay gën a teel a yeewu pour mën a julli tahajjud ñaan yàlla mu jàppale ma si devoir bi su ma paree julli fajar c'est devenu une routine quoi su ma yeewoo 1 heure avant fajar dinaa mën sangu mën a julli fajar su ma paree ma julli fajar ba pare mën naa toog ma jàng tuuti alxuraan ba prière suba ma julli après entre temps j'aurai le temps de xoolaat sama sac si fàttewu ma dara ma ranger des trucs parce que moi je mange pas à la maison le matin mën naa je pourrais prendre tout mon temps pour xool ndax li ma sol baax na s'il y a rien qui dépasse si sama sac il est bien rangé si je n'ai rien oublié 6h30 ma génn sama kër je vais prendre mon bus je passe je dirais 8 heures de temps à l'école oui je passe 8 heures de temps à l'école de 8h à 17h ce serait un peu même plus je pense je dirais 9 heures de temps à l'école ouais je pense c'est ça je descends tous les jours à 17h lundi ba vendredi 17h laay wàcc je fais aussi des cours particuliers parce que les cours bah moi je dirais c'est un truc très important à moi mais bu waxuma ba léegi damaa bëgg jàng waxuma ba léegi damaa bëgg jàng mais c'est un truc ouais c'est un truc que je dois respecter. Il y a des résultats. Oui j'ai de très bons résultats machallah. je crois. après boo wàccee 17h tu fais quoi. su ma wàccee 17h bon je rentre chez moi li may njëkk a def mooy damay yéeg sangu may sangu ba pare après si j'ai une petite prière à rattraper dama koy julli balaa ma lekk wala ma toog di réviser je rattrape déjà mes prières samay julli laa njëkk a rattraper su ma paree ma dem lekk je me repose benn 1 heure wala 30 minutes 45 minutes après ma dem réviser su ma réviser ba julli timis jot ma jug julli ma continuer waat réviser ba gée après je clôt les révisions ma dem sanguwaat ma dem tëdd parce que je dois me coucher tôt c'est important en fait même dans l'islam on nous conseille de teel a tëdd donc c'est normal je pense que c'est comme ça que je structure mes journées bon, ça va je sais gérer les choses alhamdulillah.